asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen suñu mbokku internet yi asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen suñu mbokku Sénégal rawatina commune bu Colom Fall tey jii nag nekk bis bu am solo ci li nga xam ne moom lañ dëgmal di élection locale yi ci commune de Colom Fall dans l'arrondissement de Sagata département de Kébémer dans la région de Louga muy réunion de présentation de programme et d'installation du comité électoral bu candidat Issa Fall bu Wallu Sénégal. Le candidat Issa Fall nag nekk vraiment le principal du CM de Colom Fall nekk professeur de mathématiques boo xam ne plafonné sincèrement nekk quelqu'un avec un parcours très brillant. Il a servi un peu partout au Sénégal, son parcours parle pour lui-même. Coalition Wallu Sénégal boobu nag tey nga xam ne PDS ak ñim ci àndal ak MRDS bu Gaydello ak gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany ñoo ci ànd dem ci élection yi nii ñu doon leen présenter seen programme bi nga xamee ne le candidat Issa Fall moo ko tënk mais def ko ci ay points yu am solo pour annexer leen grande ligne programme boobu noonu ki nga xamee ne moom mooy le maire Issa Fall dikk na ci démb ci ay détails xam naa ne contenu bi du xaj lépp ci présentation vidéo bi mais incha allah dañ ciy jukki rek point yi nga xam ne moom mooy point essentiel yi concerné programme boobu ci sommaire bi ñu mën ci lire santé pour tous mën ci lire aussi activités socio-professionnelles mën ci lire li nga xamee ne moom mooy les acteurs les femmes les jeunes les émigrés mën ci lire aussi vraiment grande partie réservée au sport et au loisir mais mën ci lire li nga xam ne mooy état civil ak administration mën ci lire li nga xam ne moom mooy finance ak conclusion yi aussi le professeur Issa Fall aussi nekk koo xam ne après 20 ans d'expérience comme conseiller municipal vraiment mu xam aussi diagnostiqué bu baax li nga xam ne lépp moom mooy ay jafe-jafe ci commune bi ànd ko ak ay góor ak ay jigéen ànd ko ak ay kilifa yu mag a mag responsable yi nga xam ne ñëpp teew nañ démb ci réunion boobu à commencer par Baye Ousmane Fall Karandat président de la fédération PDS communale de Colom, Baye Moussa Mbeng tête de liste majoritaire ak ki nga xamee ne moom mooy Modou Fall jiite MRDS ci commune de Colom ak Maysa Diouf bi nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne moom moo nekk ci gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mais ànd ko ak ay jàmbaaru fàkk tëdd maire Say Mbeng maire Thioro Fall ànd ko ak monsieur le maire l'adjoint au maire Amar Ndiaye ñu rendre fa hommage aussi koo xam ne kenn du ko fàtte ci commune Colom muy Bara Ngom monsieur Bara Ngom nekkoon adjoint au maire yàlla jël ko vraiment ñëpp war a taxaw ci am victoire boo xam ne ce serait dédié à Bara Ngom ñu ñëw fa nag ànd ko ak jeunesse bu dynamique jeunesse su commune Colom teew jóge ci 83 villages yi yëpp mais ànd ko avec les femmes ànd ko aussi ak ñi nga xamee ne ñoom ñooy xarit yi ak am di jàmm yi ànd ko ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal gox bi yëpp ànd ko ak kilifa diine yi ci kii bi tous les couches confondues ñëwoon nañ teew ci réunion boobu ñu tàmbali campagne boo xam ne incha allah fas nañ ko yéene transmettre li nga xam ne moom mooy programme bi à travers les médias lii jafe-jafe askan wi ñu diagnostiqué ko xool ko ba xam ne lii kat mooy yittey askan wi. Professeur Issa Fall def na fa intervention bu am solo ginnaaw bi nga xamee ne dalal na xelu ñi mu àndal mais encouragé na ñi mu àndal mais gis na fa aussi engagement ak détermination boo xam ne am na yaakaar bu baax a baax que ne élection yi di ñëw vraiment formule bi rek la ñuy jaar mais c'est déjà acquis kon loolu mooy li nga xam ne teewal nañ fii ci image yi ngeen di gis nii vraiment muy installation comité électoral boobu mais nekk surtout li nga xamee ne moom mooy présentation de programme bi nag programme la bu yaatu boo xam ne càmbar nañ ko ci bànqaas yépp càmbar nañ ko ci lépp loo xam ne aussi nag jafe-jafe la waaye fàttewuñ ci benn yoon benn couche ci couche yi nga xam ne ñoo composé commune Colom côté religieux bi côté sport bi côté jeunesse bi surtout côté femmes yi nga xam ne vraiment ñoom ñooy principal acteurs yi ci commune boobu côté émigré yi ak côté bi nga xamee ne nag moom mooy côté santé éducation mais surtout côté développement politique de développement kon professeur Issa Fall ak ñi mu àndal ñoo leen doon présenter loolu di leen dig daje nag ci campagne bi mais surtout di leen xaar nag ci conclusion wu campagne bi une fois élu ñu mën a mettre en œuvre li nga xam ne moom mooy programme bi nga xam ne moom lañ teg